الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. njàng du ab téere rek waaye bokk na si ñu lay wax nga di ko dégg di ko jëfee rawatina yéen ñii di ndaw lu bari rek ci leen xamu leen ko fii na ngeen ko war a xamee ñu bëgg na ngeen di teewlu te lañ wax ngeen di ko jël di ko jëfee incha allah na ngeen bokk teewlu baax su ko defee ñu niñ ko baaxoo defee rek ubbee ko alxuraan doog a ñëw nag ci li nga xam ne moo lañ bëgg a waxtaan incha allah bismillah. Suratul Takasur Makkiyya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه والسلام تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara jàddoo fii ci daara Touba Zingoña ñi nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def bu ñu jàngalee alxuraan xam-xam ba noppi danañ def li nga xam ne mooy bayaan bi jëm ci ay tomb yoo xam ne dañ ciy jàngale. tomb bi ñu jël nag tey ay tomb la yoo xam ne benn bu nekk dañoo gis ne ndaw ñi dañ koo laaj mag ñi dañ ko laaj. tomb bi ñu njëkk a jël mooy dafa jëm ci nuyoo dafa jëm ci nuyoo. mbokk yi nuyoo dañ koo digle sunna la waaye delloo ab nuyoo nag farata la te ak nuyoo bu ñuy wax nuyoo mooy assalaamu aleykum yow mi nga xam ne yow lañ ko wax nga ne ko wa aleykum salaam waaye Jóob Njaay loolu du nuyoo ngeen ko bàyyi xel baax dangay wax assalaamu aleykum ba noppi soo noppee nag nga def musaafa mooy Njaay wala Jóob comme niñ ko baaxoo def rek ak jàmmante ak yooyu dafa bokk ci liñ digle waaye nuyoo mooy loolu. boo ñëwee ci mbooloo nag du jar nga nekk kenn ku nekk nga dem ci loxoom di ko nuyu di ko jox rawatina kuy jàng. bu ñuy jàng ku ñëw da nga naan asalaamaaleykum daal di toog fa nga war a toog ci mbooloo mi bu kenn waxee wa aleykum salaam doy na sëkk bu ko ñëpp waxee ba tey baax na waaye duy teggin nga ñëw fekk ñuy jàngale ngay toog kenn ku ne nga jox ko loxo di dagg kiy jàng. te kiy jàngale dee su ko nuyu neel asalaamaaleykum la toog waaye soo ñëwee ba koo jox loxo boo ñëwee ba koo nuyu da nga daggale mi def te loolu bokkul ci teggin yi kuy jàngale lañ la wax mooy boo ñëwee ne ko asalaamaaleykum la daal di jàll moom mun la waaleykum salaam loolu du yàq dara ci njàng ma te nuyu nga ko nag te loolu leen di digal yow loolu kon na ngeen ko bàyyi xel. bu ñëpp toogee it da ngeen ñëwee bu leen di wër di nuyoo di jox kenn ko loxo mbooloo mu matti loon nag nee leen asalaamaaleykum foog am place nga dal fay toog. bu fekkee kilifa nekk na fa nag xëy na nga dem ngir màggal ko ngi war ma ko waaye nag bu àggee na nga daal toog ca suuf loolu mooy benn beneen ba ca tege mooy nit ñi nuyoo asalaamaaleykum mooy nuyoo joxe loxo nag mu saafaxa la ñu bëgg de ngeen joxante loxo boobu nag mooy lan mooy da ngay jël sa loxo nga téye ci loxoom ba mu dëgër waaye nag ni nga xam ne noonu lay xale yi nuyoo dañ koy aaye mooy fëkkalantey loxo xam ngeen ni ñu koy defee def nii wala nga joxe loxo balaa kee nga rocciwaat ko loolu dañ koy aaye bu kenn def noonu da ngay téye loxo mu téye ko nga def mu saafa. bu dee nag ki nga xam ne dafa nekk ci al murid ma murid la ab taalibe la kooku dafay sujjóot bokkatu la sujjóot gi ñuy wax nag waaye dañu bëgg warmaa rek la muy sàmm li nga xam ne mooy ki ngay nii nga jox ko warma mu xam ne yow mi fonk ko loolu la ci jublu waaye yàlla la ñuy màggal yàlla la ñuy sujjóotal waaye boo ko defee nag
nga jox ko loxo nga téye loxo mu téye sa loxo nga sujjóot sa ngeen di jàmmante nag jàmmante bi nag dañuy wax ne dañ leen di baal seeni bakkaar li fekk yéen a ngi téye di jàmmante di ñaanalante suñu borom di leen jéggal seeni bakkaar yi ñaar moo tax mag ñi dañoo dékkoon diine dañ naan téye di jàmmante rek ak a nuyoo di ñaanalante loolu aw yiw wu rëy la li fekk yéen a koy rek yàlla di leen bindal di dindi seeni bakkaar te fexee ba bu njëkk a bàyyi waaye boo gisee ne ma commencé yoromal loxoom na nga bàyyi nag loolu mooy li nga xam ne ba ci tege mooy góor du jox loxo jigéen jigéen du joxe loxo góor loolu nañ bàyyi xel ci ndaw ñi nga xam ne xëy na amaguñ bàkkaar waaye nañ tàmmal suñ doom yi jigéen yi ne leen bu leen di joxe loxo da ngay àgg suuf na asalaamaaleykum rek su ko waaye bu jox loxo kon nañ ko jàngale góor ñi it na ngeen bàyyi xel bu leen jox loxo jigéen loolu dañ koy aaye bu ñu ko tàmmee fii mooy waral ngeen dem ba nekk mag di ko defante kon loolu na ngeen ko bàyyi xel ci wàllu nuyoo beneen tomb ba ci des moo di li nga xam ne mooy xulful wa'd mooy wuuti ab dër mu bokk ci jamono ji ñu baree bàyyiwuñ ci xel te bàkkaar bu réy mbokk yi mooy joxe rendez-vous ba pare def lu la neex fi mu dañ ko woyofal ba ñun Sénégal rendez-vous Sénégal sax lañ am ba tubaab bi sax xam nañ ko ñun léegi ndax koo jox rendez-vous du ñëw ca waxtu wa te dem nañ ba tàmm ko te mag ñi buñ dugul ci loolu ndaw ñi dañuy roy loolu def na loolu te fekkee ne bàkkaar la mbokk yi maanaam kenn du fausset rendez-vous lu dul ne da nga am ngànt nga yëglu na ko kat man kat waxoon naa la nangam waaye nangam ak nangam moo tax mu xam ne yow mii ngànt moo la dal waaye li gën a doy waar ñu ne nañ defee heure sangam na ñëpp ñëw ba ñëpp juboo ca ñu wëbatiku na kenn ko rek seet heure ba neex nga ñëw mbokk yi loolu bokku ci diine dañ ko moytu dañoo nag ba defee nañ du dara te li ma ci gën a kiimaane mooy bu dee ci tubaab bi bu la joxee 8 heures moom mooy 10 wala mooy 4 na la fekk ca diita ba at mi moom boo xoolee ñiy tardé ñu néew la ci at mi maanaam boo doon wàññi at mi ñi ciy tardé seen diita ci liggéey ñu néew la bu dee hôpital noonu bu dee feneen noonu waaye nag bu dee ñun ci suñu jëm bopp moom fa tabarakallah kenn ku nekk da ngay seet sa heure bopp loolu mbokk yi nañ ci tàggat ndaw ñi xam ne nañuy fonk heure ba ci tege mooy kasibu mooy nar aw nar baatu wolof la nar mooy dóor ba tey baatu wolof la waaye bu ko bëggee xam mooy wax lu amut ni ngeen ko gën a xamee nag dañuy bañ a jaar ca baat ba waaye mooy fen loolu am njàngale lañ jublu koy jàngale mën ngaa jaar ci digg ba waaye du teggin sax ñu di ko wax ñun waaye dañuy jàngale rek ngeen xam ne li naan fen dafa xaraam dañ ko moytu fi muy tàmbale na mooy ci ndaw gi ci kër gi ci xale bi waajuram teg fi dara mu jël ko jëfandikoo anam mu mën a jëluma ko benn def nga ñaari mbir mooy war nga wax nga lu amut boo tàmmee loolu ci kër gi day dem boo nekkee magit noonu da ngay def loo jekk mu dem te loo wax it nga ne lu ñu defee nga ne ma du noonu du man kon day leen wax dëgg yonent bi dafa waxoon ne nit ki du dañ di wax dëgg di nekkal dëgg ba yàlla bind ko ca siddiq yi ca dëggaakoon ya te xam nga ne dëggaakoon yi mooy gannaaw yonent yi suhadaa yi ñi ci teg mooy siddiqu lay léegi nag bu fekkee yaa ngi dëggal di wax dëgg di ci dëgg di natt da ngay dem bañ bokkul bañ yàlla bindal dëggalaakoon ba nga dem àjjana waaye ki nga xam ne day fen nag lu wax dara du ci am day xool na nga ko bëggee ak nu muy defee pexe wax loo mut da cay continuer dem ba tàmm ko yàlla bind ko mu bokk ca fenkat ya fenkat ya nag xam nga fu seen jëmuwaay boo léegi seen dëkkuwaay mooy sawara yàlla nañ ci yàlla musal kon loolu nañ ko bàyyi tey day mujj mandarga mooy nekk ci yow mandarga ba lay mujj takkal yow kon kii dëggal dañuy dem ba takkal ko mandargam dëgg kii nga xam ne mooy wax lu du noonu day dem bañ bindal ko mandarga wax ko tur safaan ba te kon safaan ba la jëm kon ndaw ñi na ngeen bàyyi xel tomb yi ma leen wax mooy na ngeen fexe bu leen di wor di leen wax dëgg bu leen fen mukk bu leen doon dóor it nañ la dóor waaye bi wax lu dëgg loo def neel man la loo defut neen du man beneen ba ca tege mooy fexe leen ba waxtu ba leen jox na ngeen ko def bu leen joxee rendez-vous fu manti doon rendez-vous na ngeen fexe ba respecté ko ngeen di ñëw ca waxtu woowee bu ngant amee ngeen joxe ngant ba ma ko tëjee nag mooy yëglu fii xale yu bari seen waajur lay nekk ci néeg wala ca saal ba bu ñu jëkk-jëkk daal di ñëw dugg waaye déedéet da ngay fëgg surtout ñaari waxtu yi muy waxtu wala ñetti muy waxtu fajar ak digg bëccëg ak waxtu tëdd doonte xale la doonte mi ci kër gi
na koy waajur xamal ne xale bi booy ñëw da nga war a fëgg ndax mën naa ñëw fekk waajur yi mu summeeku wala mu fekk muy nelaw kon dañuy bëgg yow xale bi sa waajur sa néegam bala ngaa dugg taxaw ci bunt bi fëgg wala salaamualeykum soo ko defee ñetti yoon wuyu la bul dugg dëppal dellu bu la wóor na dégg na la loolu nag day dem ci ñëpp nag ba ci boo ñëwoon ci kër jàmbur daal di ñëw rek bul dugg fëggal wala nga sonné bu dee sonné lam buñ la lay ñëwal nga dugg waaye buñ la dégg na man ngaa konte waaye bu wóor a dégg nañ la moom su boobaa nag dootoo sañu dugg buñ la toog da ngay war a dëpp ñibbi kon bu leen dugg ci seen i néegi waajur te yëgluwu leen bu leen dugg ci kër jàmbur te yëgluwu leen ndax loolu moo di ay teggin kon ñu tënk foofu kàddu yi rek ngeen jàpp ko baax xam na lii charia la diine la dañoo bëgg ay teggin ngeen di wax dëgg bañ a wuuteeg dël waaye na ngeen nekkit di fëgg waaye na ngeen di nuyoo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamu alaikum. Oggi l'Ustas ha parlato di 3 punti principali. Il primo è il saluto, che si deve fare con rispetto, visto che se c'è tanta gente in giro, ad esempio ad Argi, dire soltanto assalamu alaikum e riceverai un alaikum salam. E tipo i bambini quando sono a casa, se i loro genitori sono dentro la stanza, di bussare almeno 3 volte e chiedere permesso, e se non si risponde di tornare a fare quello che si facevano. Il secondo punto è quello di dare un appuntamento e non rispettarlo. Ad esempio fai un appuntamento per le 2 e non ti presenti per quell'ora, quindi di rispettare gli appuntamenti e se non si riesce farlo sapere alla persona. Il terzo punto è quello di mentire, visto che mentire è haram. Bisogna insegnare ai bambini sin da piccoli in qualsiasi situazione a non mentire. Assalamu alaikum. Alhamdulillahil karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan